ami télé internet ñu ngi leen di contane bu baaxa baax han di leen ñaanal yalla yalla ñaanal defal jamm di comme ñu ko defé ak yeen tass nek di leen topal li nga xamantene aussi moy actualité CEO Sénégal rawat na li nga xamantene aussi moy cœur de la canne tay ñu ngi fi nga xamantene moy la corniche ouest de Dakar fi nga xamné moy fan zone bi nga xamné mom ñu béré béré fi lañu sétane li nga xamantene mom moy match bi tay ñu gis que né la fois dernière le Sénégal amone li nga xamantene aussi mom moy match contre la Gambie mu dal di koy gagner 3-0 tay nak Sénégal amat li nga xamantene aussi mom moy match ak nga xamantene aussi moy Cameroun Cameroun nak nek na équipe bo xamantene aussi bête noire la waye tamit amna équipe bo xamantene moy favori wara ñoo mëna gagner li nga xamné moy Cameroun tay dina nek match bo xamantene match bu doy war la mais la ta match bi commencé dañuy xol li nga xamantene moy mbokku téléspectateurs yi ñu xol ak supporters yi nga xamné moy supporters sénégalais lañ ñu xol ba jangat lañ am ci match bi la ta muy commencé top leen ma gaay Ça va nakam? Ça va bien. Ci lo na yess jam. Def sa ibadu def sa mouray bu jek sol ma Senegal lepp ci supporté. Waaw waaw. Tay Senegal amna match wara jakarlo ak nga xamantene mom moy Cameroun. La fois dañu amon na Gambie affaire bi neex lol ñu am 3-0. Xamna nga jubilé fi yépp contane. Tay ñu am Cameroun. La nga mën wax ci match bi nga xamné moy digënde Senegal ak Cameroun. En tout cas dal ragaluñu quoi. Ragaluñu xamnañ ñu wol nañ suñu bop dal. Inshallah ñoy gamé Cameroun. Yaakar nga liñ gagné won 3-0 yu gagné won wa Gambie est-ce que mënuñ ko gagné li nga xamantene mom moy Cameroun mën nañ def lu upp lolu sax foko lolu foko tak yow man mi xamna ko amna ko de yo alisi de équipe bimu tegon barki demb est-ce que mom nga bëgg mu tegat tay wala bëgg nga mu changer duggal ay ñom xeexu ko yaate wala ñu jëwul ay ganne ke lolu nga bëgg wala nga bëgg yow na bëgg mu changer indi ñom pap matar yoy ñom kan pap matar sa ak yeneen pap matar sa rek ngay top da mi wa mo rek lay top équipe Sénégal kan mo ci joueur man top matar lutax nga lutax ganne ke yi nekk fi ñom bamba jé nekk fi ak Iliman Ndjay nekk fi xale bu duggalo ñaari bi nekk fi yow nga ba ñu ñepp topam ma tata parce que mom lik la bëgg ndax la xassa bokk la wala dum demé ni yena bokk fu ngeen dëkk wala bokk dé bokku ñu dara sama ka dafa jantal wala dafa mëna football wala tax nga top ko dafa mëna football mo tax nga top ko ah lool ñu content na merci merci beaucoup hein dajjo Ça va nakamu? Ça va bien. Yaangi bax. Yaangi jamm bax. Ci toi? Yow yaangi fi ci fan zone bi nga xamantene mo nek ci Cornice Ouest Dakar. Lo fi def? Dama ñew sétane football. Man ban équipe moy football ak ban équipe ñew football tay? Cameroun ak Sénégal. Cameroun ak Sénégal. Mu fa ko ni Cameroun ak Guinée ñew football tay? Ah. Mu fa ko ni Cameroun la ak Guinée ñew football tay? Deguma. Dama fa ko ni Cameroun la ak Guinée ñew football tay wala ndekete xam nga Sénégal ñew football? Wa xam. Yow mi dofo yaangi ci jamm bax. Yo ñu gis que ne tay Sénégal amna match ak Cameroun la nga mën wax ci match bi nga xamantene moy digënté Cameroun ak Sénégal na match bi na neex rek yow Tito ben yoon bi nga ñew Tito dédé Tito la mo tax Tito wolu na ñom Sénégal rek ah da nga wolu sénégalais yi yow kan moy sa joueur ci li nga xamantene moy équipe Sénégal Sadio Sadio Mané yo Sadio Mané mo foko ne Sadio Mané dang ko baye na tak na jabar mom motax non non wa legui Lamine Camara la ngay top legui Lamine Camara ngeen di top tak ni top Lamine Camara legui ndax bi ñuy muy duggal wa da mën football tamit est ce yaakar nga ne mën ñoo est ce yaakar nga ne mën nga ñoo gagné li nga xamne moy Cameroun wa mën na nek de Cameroun da ya gas non Sénégal nak équipe bu baax la de wa Sénégal tamit équipe bu baax la confiance la rek am nga confiance Sénégal contane na de nga waxal Sénégal Sénégal Wa ça va bien? Ya ci jamm ba? Ya am rek ay. Ya ngi cool. Wa sante yalla. Ya nga son moy Sénégal di supporter instant bi ni. Waaw. Sénégal am match contre la Gambie la fois dernière. Ñu gagné len 3-0. Ñepp am mbékté ak contentement. Waye tay nak dañu am équipe bo xamantene équipe bu doy war la. Équipe bo xamantene ben équipe wala ko sous-estimer muy Cameroun. La nga mëna wax ci match bi nga xamné moy digënté Sénégal ak la Cameroun. Wa lolu mom match bo xamné Sénégal da fay gagner. Parce que équipe bu mu wonni meilleure équipe Afrique. Donc tout ça marche quoi pour man franchement waaw tout ça marche amul ragal quoi mais Cameroun da yagal son Sénégal Cameroun dafa yagal akale wa Sénégal mais lolo dang lolo yagal la mais tay fuñu nek ni Sénégal moy meilleure équipe d'Afrique deug la kumu jabo dalay dor dañ gagner Cameroun waaw équipe bo xamné mo indi la coupe d'Afrique des nations daw rek kon wala daw jeek kon yaakaana ñepp ko wara jox teer fu mu tolli Sénégal mo équipe bu mag la mais Cameroun moñ sunol quoi mais buñu jëlé ci lolu ñu xol Ali Cissé lum tek la fois dernière est-ce que mom nga bëgg tay mo défat la même chose sans changement non faut mu une équipe bo xamné équipe bu sérieuse quoi franchement parce que Cameroun d'équipe bu ndaw quoi wa donc faut mu indi plus de caractère xam nga kër nga bëgg mu duggal ko xamné duggalu ko la fois dernière pour mu gëna indi am plus d'équipe wa pas matar sar pas matar sar war nako mëna duggal fekké war nako mëna duggal quoi wa ak
ak habitude bi rek ñom Sadio Mané xam nga ak Nicolas Jackson tamit waaw mais la fa dañu magi dañu togal ci banc bi ki ci melni Cheikhou Kouyaté ki ci melni Gannga est ce que yow gis nga né war ñoo mëna bok ci match bi tay wa xam nga lolu match Gambi Gambi mu ko tete mo tollu won nonu quoi xewu mo len mais so xolé tamit lu mu dugulon lolu ñek la waron dugul quoi mais match bi match Cameroun équipe bu mag la donc cadre yi man pour man dañu wara dugg quoi kul ñom Koulibaly xam nga ñom Kouyaté Gana ñom ñep ñu ñew quoi Pape Matar Sarr aussi ñew gérer mi Allah kon Cheikh kon Aliou ñu dugul Pape Matar Sarr mu woné bopam condamna merci beaucoup ñoo bok ñoko far ñu wa ça va bien jama wa nice ni jaay ko ni espèce de Dakar tok jaxalo fan zone bi la nga def fi ah juste tay dama ñëw rek pour super suñu gayne jaay suñu gayne yi waaw di ñaan yalla deuxième match bi dal yalla may ñu ndam dal non la la ñaan yalla la fois dernier am nañ match li nga xamne moy suñu dekkando muy la gambi ñu do la ñetti bal ci dara duggal nañ lundi mardi ba mercredi est ce que yaakar nga ne match bi la fois dernier est ce que mën na mel ak match bi nga xamne mom moy Sénégal ak Cameroun wa bien sûr mën na nek parce que sans bo xolé gayne mom am nañ ci ñom yaakar quoi deug yalla Sénégal kep ko xam xam ko ci fulle ak fayda ak jom Senegal doomu Senegal te fum nek rek fulle ak fayda lay woné ba yalla may ko imam donc premier match ak deuxième match yepp yam affaire gem gem la te japp na inshallah rek match dañ koy gagner mais Gambi ak Cameroun xam nga duñ ben parce que Cameroun dafa né équipe bo xamné dafa yagass lakale wa Senegal est ce que yakar nga né match mën na yom ci wa Senegal tay ah bien sûr bo xolé manam affaire yi suñu match ak Gambi bo xolé premier match bi mëno ci am ay yenn ki quoi do xam fay fay parce que pourquoi parce que Gambi man nga ni duma ni ki bu ndaw la mais nek ko bu mak ta bo xolé Cameroun bo xolé yag na ñew na ci kan bi kon donc tay ji ci ngay xam carrément une position xam est ce que ñu ne mëna sori ci kan waaw wala det tay nga mëna xam parce que Cameroun du ki bu ndaw mais la fa dañu Cameroun amna match football na dem match nul est ce que yaakar nga équipe bi nga xamni rigueur bi Cameroun footballé la fa dernière est ce que nekul rigueur sénégalais mo gëna deugël ak wa kam waaw bo xolé corona bi passé fa ne sofa nekul match nul la defoon mais tay da koy jaral pourquoi parce que match nul la joggé parce que Sénégal bo xolé victoire joggé kon bo xolé gamal match nul mo moy gëna bëgg match bi Sénégal bo xolé déjà maintenant amna 3 points quand même bo xolé match nul la am ben point la am ko lol da koy jaral encore pour mëna ñëw gëna battre record ñu waxé lolou ñu xol Aliou Cissé est ce que Aliou Cissé équipe bu mu tégon la fois dernière mom nga bëgg mu tek stage tay bu mëna jakkalo ba Cameroun wala nga bëgg mu changer waaw même bo xolé équipe bu tégon kérok su ko dégaat tamit amna ci mom yaakar man mom je pense que Iliman Diaby bëgg na mu départ comme la fois ba papa deuxième mi dans dougon mais bëgg na mu départ parce que sama joueur préféré c'est Iliman Diaby quoi ngay top da nga ndrok mom sax amal jam mo vrai OK merci beaucoup hein fixe dans là il va falloir veiller parce que y a Koudou et Ngamelo qui passent de côté. Donc il va falloir que Crépin et Jacobs vraiment puissent veiller derrière, puissent vraiment assurer d'avoir la défense. Au moment où on découvre les joueurs syndicalisés à la représentation